يا من لا إله خيره يا من أتاني دون سر خيره يا الله يا من لا إله sunu waxtaanu tey moom ci yent yëf la war a jëm benn bi moo di gëm yàlla ak sarti gëm yàlla ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante ñetteel bi mooy jub ñeenteel bi itam mooy liggéey gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow tey dëgg ci yow ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp gëm nag am na juróom yoo xam ne bis mu ne daanoon ko di seere sax waaye dafa soxla waa juróom yooyu mu mën koo waat gëm ko gëm gu wóor ngeen ko ci nattable lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko juróom yi mooy lan wa anna la si jaa bihi muhammadun haqqun wa anna al jannata haqqun wa anna naara haqqun wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fil xuburi juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm boo sàmmee sa gëm nag ba gëm di wér ba noppi nag li ab jullit war a daa ngay doonu jullit li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflaha al mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaashi'uun wallasiina hum ani laxwi muhriloon wallasiina hum li sakkaati faahiloon wallasiina hum li furuujihim haafisoon ba yegg ci allasiina yarisoona al firdawsa hum fiihaa xaalidoon loolu mooy sartu ab jullit ci boppam boo matalee loolu rafetal ko sa jullit mat na sa gëm wér na Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa dama fekk yoon wi yonent bi àndoon ak saaba yi jaar ca mu xaw a farka yi ma këjji ko ba mu set wecc defaraat ko ba mu leer nañ wax ni ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy sar si gëm bu mu wér cëng dañoo wëlbati ko wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow jox la sunuy bakkan jox la sunuy alal nga warlu ne daanu dem àjjana loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënumaa tontu ci loolu sunu borom a amee tontu li sunu borom daal di tontu ne inna allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani dal ci teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min allahi loolu kon dugal nañu ci biir daal door a wax nag ne fastabsiroo bi bañitumul si bàyyatu bii bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaaliko wal fawzul asiim door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajrati kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njëriñ la lu wóor la lu am maanaa la door a li ci ne wa saabiquuna al-awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax dafa wax wala si na taba'uuhum bi ihsaanin añ ba door a dikk di radiyallaahu anhum wa raduu anhu kon nag jaayante lu am la lu wër la jaayante na nag Sëñ Tuubaa kon nanu xam ne moomam sunu bakkan moomam sunu alal am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laaju deret yi te bu laajan deret yi bis bu ne sotti ko waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji sunu alal moo ko moom sunu bakkan moo ko moom loolu la ñuy wóor jëm ma ñëw ci wàllu jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koo defalul kenn ku ne sa bopp rek nga koy defal alxuraan yàlla wàcce na ko ci yonente bi waaye ci nit ñi rek la jëm inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bil haqqi daal ciy teg ne fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil kon nag nan góorgóorlu ci jub te xam ne sunu bopp la ñuy jubal bu nu bañee jubit sunu bopp rek la ñu koy teg kon jub rek am njëriñ lu del si ci liggéey nag liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp ku ne la ngay liggéey ca la sa lépp di bàyyi ko la ngay liggéeyal yàlla la ngay liggéeyal addina la ngay liggéeyal keneen ñi nga xam ne sax
yëgguñu ci di liggéeyal yàlla seen bopp la ñuy liggéeyal kenn ku ci ne sab adresse mooy la ngay liggéeyee fa ngay liggéeyee ak nag ak lu mu doon kon nag liggéey rek am solo nan góorgóorlu nag ci liggéey te xam ne liggéey bi kenn ku ne la yàlla féetale muy sa liggéey nga sellal ko jubal ko rafetal ko moo ciy sa ndimbal nun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey nan fas yéene li yàlla santaane ci mbay ñu di ko def di natt asaka di def lu leer ci di suñu liggéey ñi def leneen itam ñu sàmm loolu bu nu ko defee sunu tey dana leer sunu ëllëg dana leer jërë ngeen jëf maa ngi dellu nag di ñaan yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaaruñu dara lu moom mu yéwénal suñu biir addina yéwénal suñu biir àllaaxira te àtte ni ci yërmandeem ak ndimbalam nag te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante yàlla mi nga xam ne moo na sàkk moom la di suñu borom ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dana ko yaakaar sàkk ci moom ak suñu diggante ak moom yooyu rek lañ ko war a waxtaan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow njiital délégation bi di Modou Fall maa ngi leen nuyu kilifa yi nga àndal yëpp it maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi maa ngi leen di jotalu nuyu kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yu doon kilifa yi bitim réew yépp maa ngi leen di nuyu te di leen sant dellu nag yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi man di la jottali loo ci ki leen yabal sama nuyu ak sama cant ak sama ngërëm ndax nun bis bii mooy sunu lépp ndax lu nu am rek ci la nu ko am bu bis bi ñëwee nag nu fulla woo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk te dara ci ak sew du ca ne lépp dana nu ko naw mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal si leen loolu won nañu fa mu nu teg jërë ngeen jëf ngeen di xam ne feeg nu di fe ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dénk àddina si yàlla far leen te dimbali leen ngeen baal ma àq nag ma dem ci bokki jullit yi ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew nuyoo ñoom waxtaan ak ñoom waaye yéen daal li ma leen jottaliloo mooy sama cant ak sama ñaan te lu wér la ci man asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp yéen bokki taalibi yëpp yéen bokki taalibi murid yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant kilifa yi diine yëpp amul ràññeele amul xaj ak seen ñëpp maa ngi leen di sant ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënuñu fee teew waaye seeni ndaw teew na fi yëpp nañu xam ne ameel nañ leenu cant ameel nañ leenu ngërëm ñoo ngi leen di ñaanal yàlla boole nu dimbali gannaaw loolu nag yéen bokki taalibe yi mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax ma wax ko waxin wu leer ba ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax ba lii la fasoo woon a wax ba léegi wax ji dama koy waxal sama bopp tojal ko sama bopp leeralal ko sama bopp ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen di leen nun ay murit la ñu te duñu yam dong sax ci doon ay murit ay saarix la ñuy doon loolu la tax ma wax leen ko ci seen jëf rek laa ko gis ndax sëñ Touba moo sos murit waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos jële ko ca Touba ga ca àjjana kon nag bu waxee ne Touba li ab din muridin saadixin
texe ñeel na bépp murid boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murid di dëggale muy ñetti sart ngeen boole ñetti sart yépp def ko te benn bu ngeen ci defan mu duñu sëkk may leen la ngeen bëgg kon danaa mën a waat يا من لا إله خيره يا من أتاني دون سر خيره يا الله يا